Chimbagelo, Medina Lolo, Mola Mana, Mana Joilo, Lila Miserlo, Nina Dangamanke, Mulay Joilo, Lamur Kietu, Yani Joilo, Bibimbagil, the fine Lolo. Shagutinga woko nankoloide dengeni waxtan ba te portable ba ko nek di nelaw gayew nanko bebe ya ngek nelaw subatinga woko appel video nanko fone da fay neex lol lepp day falaño lamour ki eti bayiwo docteur bi facce hopital ba bayiwo militaire ci armée bayiwo professeur ba bayul militaire footballeur